oui dafa féex dafa féex oui dafa féex ah. féex na trop. non man nag fii mooy sama milieu fi lay doxantoo toujours ah. ah bon ah oui. man de franchement tey damaa kontaan ndax fu ma indi nii man dama fee gëj a ñëw. ah oui man nag mooy sama milieu. sama milieu oui. man damaa kontaan si yow de. ah. ndax ba ma la xamee ba léegi da ngay defar ba mu baax. mais xam nga. oui. bisimilah sama buntu kenn fëggatu ko ku dul yow. bébé moom tey da ngaa sañse ba mu baax. non bañ nga mer rek. damaa kontaan si li nga def. mais yow nag jàppale nga moom. fi nga génn moom nooy na. yow la. fi nga génn nooy na oui. balaa moo jabar. non jabar non non mari woon naa mais bàyyi nañu yàgg na. ah moo gën de. yàgg na xale góoru Dakar di naan amuñu jabar dem ba ci biir indi la ay benk ñenk te loolu laa ci bañ. non man nag du ma non man du ma genre yooyu ah. comment. brigadier commissaire. mais yow lan ngay wut fii. ah commissaire ko lan la wut fii man en tant que brigadier homme de sécurité man j'ai droit partout au Sénégal. mais fii du sa milieu. fan du sama milieu. fii fii sama territoire la mais j'ai droit dans les plages j'ai droit même dans les mers. nga naan ma sa milieu. ak ko da nga takk deuxième part bi yëgaloonu quoi ah. kaa ma gis la bien. yow nag xoolal lii nag xoolal leeroon na ma yow caga bu bon nga ndekete li may wax ak yow nga tax ma baare télé bi ndekete yow tim prostituée de brise de mer que tu es bravo. xoolal. waaw bu ma fonton ah. ci lan commissaire. mais lan nga may toppee nii. waaw kan moo la topp man j'ai droit ñëw ci plage yi dama ñëw ci plage yi di xool ba xam ndax des fois dañuy interdit sangu ci plage yi dama laa topp. mais fii du sa milieu. waaw sama milieu la kay des fois dañuy tere booy pour ñu sangu ci ndox bi aw ma droit ñëw xool sécurité bi. waaw yow fee ñëw nga ne ma amoo droit ñëw. man kay lii sama problème mooy. mais lan la. commissaire yaa gërëw. yaa gërëw lan la commissaire booy bi nekkate yow. waaye commissaire commissaire waaye mais commissaire lan la. ma ne commissaire dara xam nga li ma la wax laa wax. mais lan nga wax. femme bi xam naa ko man femme bi xam naa ko commissaire yow kay léegi xoolal affaire bi leen na mën a am. xam nga ne man circulation bi dama fay am carte am ci baat commissaire ba ma circulation bi commissaire ba ma def lu ma neex ci circulation bi loo may tawee circulation bi di commissaire lan la. mais ban circulation. moom kay léegi leen na mën a am moom xoolal da ngay téye bi nga téye ma téye fi ma téye boo bàyyee bi nga téye ma bàyyi fi ma téye ba ma téye circulation bi di def patrouille yor oto bi yor caabi ji di sëmbale nu mu ma neexee. d'accord. mais ko mënulee nag ah. mais de toutes les façons. ah man lu may bañ rek ku ma fenal ah. ku ma fenal laay bañ. ah ban kay bu ci fen amee rek moom commissaire moom daa fekk nga def loo war ta def rek boo nee pat ma ne pat. d'accord da nga téye sa làmmiñ ma téye sama làmmiñ. kooku kay di ci am commissaire. ok c'est tout ah. c'est tout réel di ci am. ok man jooju jëm. d'accord. waaw. waaw ay commissaire ak garaaw. mais nag xoolal. oui ma maa ngi dem oto ma dem commissariat dama la attention ci xale bi de du poids léger de. ok a dem inchallah. lourd. ok a dem inchallah. il pèse lourd elle pèse. a dem inchallah. ok commissaire ok.